Senegal,
seen wàccuwaay tey ñu ngi fi nga xam ne mooy ci benn bras ñu ñëw def si ki nga xam ne mooy open press booy jaxaw sëtu Samba Xayaan dama ne ma ko doon waxee rek laa koy waxee fekk ko si fii tey mu war a jàkkaarloo li nga xam ne mooy presse bi war a wax ak ki nga xam ne mooy Mbissane Diom waaye nag nee naa booy jaxaw laal na laalaake waaye balaa ñoo dem ci laalal boobu laalaake nañ ko bàyyi mu nuyoo ba pare moom booy jaxaw nuyu naa bismillah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaarama maam Cheikh maa ngi nuyu bu baax a baax sama mag yaa bëri bëri seet na ñëpp gis naa taxawaay ak jàppale quoi billaahi booy jaxaw nga jóge sa combat diggante ak ñàkk waaw nu ma demee la rek xam nga damaa tegalee xam nga maanaam nekk ci dynamique waaw sama avance dem fu ne gars yi bañ Mbissane nag ma ne ko xaaral ma jël ko may ko sant defaral ko ndax xam nga maa ngi moom sax du làmb. Mbissane moo la may sens wala yaa ko may sens. maa ko may sens. maa ko may sens parce que sëñ Saliou Mbaye. xam nga Mbissane Diom mi ngay bëri parce que. non man jiw ma koo xam man waa benn ba rek laa xam. xam ma gaa ñoom rek ñoo ma ñor man. xam nga Mbissane Diom mi ngay bëree ci bëre ak ci xeex laa la ko. jéem ma koo xam waa benn bara xam nañ lu ma li nekk si man billaahi déggoo ma de man fii laa dëkk du ma ragal taxul sama kanam billaahi benn bara ji laa dëkk. dañu la jàkkaarloo yéen ñaar mu ne la lépp lu fay neex man maa koy def maay bëri maay xeex. moom mooy daanu du am dara incha allah bu neexee borom surtout Bour Sine la surtout Samba Xayaan moom l'homme de situation l'homme de bonheur à partager. di nga samp jaaga yow Mbissane ngeen xeex yow moom nee na ngeen xeex 5 minutes keroog seen jàkkaarloo bari ngeen doog a boppam nee na bu dee mbapat rek xam nga Mbissane. boo xoolee yaram bi nga xam ne moom xeexkat da nga koy xam lu mu indi nag lépp lu war a indi fii am na lépp te lépp a sax fii loxo laa la wax fii lépp a sax fii. xeex laa wax di nga xeex. déggoo ma ne lépp am na fii bu xeexee ma dóor ko ba muy bëgg a dee sañul taxaw ak man di xeex ak man. nga dóor ko humilier ko. nee na combat boobu da lay humilier de dégg nga keroog li mu la wax. waxam la yor xam nga waxu mbër moom dafay wax rek mais bu diggee stade ba parce que Serigne Saliou Mbacké nga xam ne Sëtu Samba Xayaan bi ñëw na Sëtu Samba Xayaan bi laa la wax booy taxaw nuyu naa la. waaw fay nañ la. tey jii ñu gis sa combat bi passé nga jëm si ndax Mbissane nee na yaa ngi doog am adversaire yi nga doon am yëpp ay ray mu dee rayul mu dee la combat bii nag di nga ci bëre te di nga ci xeex nee na bu yóbboo nag lépp looy def nga def ko ci sa open press xam ni bu arbitre bi tëjee barrière yi mooy diriger moo lay duma te moo lay daan ndax tuuti nga ci ay bëtam moo la ëpp doole te moo la daan xeex. ay waay waxu mbër waay dafa yéeme lu la ñuy wax amul sax mu dugg laal BMW maa ko ñu ko defaral te si dynamique la taxaw ay top 5 la def ma ñëw ci question bi la matu wax. waaw moom laa ñëw ni dama koy wiiri saa yi dégg saa yi lu mu fekk lu mu kii lu mu bëgg ma bax ko parce que Serigne Saliou Mbacké lu mu bax ma ngeer ko man du ma ragal billaahi Mbissane nag day xaar ba jamono neex xam nga Mbissane xam nga misu day xaar man nit ku xeex du ma daan danaa lu leer mais nee na ay nama rek nga doon jàpp di daan de. naba ñan la fi daan moom ñoo ko ëpp tur gën koo daan billaahi ñun dañoo mbabat ba sonn laa la wax lu nekk ci ñun yaa yeewu tamit combat bi dañ cee wàññi poids par rapport ak sa combat bee passé lan moo tax nga wàññi poids. waaw sa combat lu muy laaj rek loolu la ñuy liggéey dañuy liggéey doole xam nga doole bu wóor comme ñaar ak lu mu wax am na ñaar bu ndaw bu nekk bi gën a am na lu wax lu daw yaram waaw dégg naa nag loolu tamit kenn du ko xaar nag mais bu ñëwee ma dafa doon jël bu rëy. mais est-ce que wóor na nga indi poids bu léger bi parce que Mbissane ku ko xam ne mbër mu diis la. mbër mu diis ñun déggoo ma ñun doole la ñu am ñoom G yu lay may contact ñoom Hercule ñoom armée mafia bi ñoom cargo gaa yëpp ngay bëre ak ñoom muy metti ngay bëre ak ñoom mi di résister xam nga Mbissane dafa mën a téye dara Mbissane loolu la ma ëppalee waaye yow Mbissane day xar waay Mbissane dama jaay diw dem jaay diw Mbissane
xam ne xam Mbissane xam ne mbëru mbapat la te Jaxaaw mi ñu daan gis si mbapat ak Jaxaaw mi ñu gis ni tey am na différence Jaxaaw dafa bëri xeex bu ëpp te Mbissane koo xam ne mbëru mbapat day mbapat ñun bu ñuy mbapat moom mbapatul ñun dañuy topp mbapat topp nañ dugg nañ fu ne Casamance kaña ba bëri nañ fa dañoo mbapat ba sonn état la yóbbu woon xam nga nu fa demee combat yi tegloo taxaw mais ñun ku ñu xam mbapat lañ dëgg xamee billaahi ay saabu yoo dañuy dajal bëri ñoom waaw tey looy wax promoteur bi ci combat mobilisation côté mobilisation ndax xam nga ne promoteur bailleur la tey bu ñëw côté mobilisation mën na cee waaw pare nañ fépp boo gis boo xoolee lii xam ne gars yi mooy loolu gars yi fooyewuñu quoi maanaam ñoom dañ maa bëgg te yàlla tax waaw te bis baa tamit damay wan ni làmb ji bu doon tax maanaam bakkan dama koy joxe billaahi bu taxawee dëggal boppam ma defar ko rëy bu taxawee ma daan ko jël bu rëy bu taxawee ma daan ko jël bu rëy misaan boo taxawee ma daan la jël bu rëy boo taxawee ma daan ko jël bu rëy bu la wër-wër loo wéer ak fas yéene mbapat ah bu fas yéene ñëw mbapat man waaw foo may gën a neex lu mu ñëw fekk ko fii am na lépp sant ak gërëm maa ngi nuyu Eumeu Sène nag maa ngi nuyu baax a baax sama gànnaaw maa ngi nuyu waa benn baraag waa benn baraag kus yëpp maa ngi leen ziar gars yi déggoo tudd rek li ma tudd kus yëpp jiire maa ngi lay ziar bu baax Talla Diop Tafa kus Diarra maa ngi lay ziar Serigne Faye bu baax a baax papa Bébé Tyson armée générale ñoom boo yëpp maa ngi leen bëggee billaahi Hercule gaa yëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax mais nag autorité yi nañ ñëw jàppale ñu Abdoulaye Diop xaas man amul lu booy man booy ñoo tax may bëre di saa dégg nañ ñëw jàpp ci biir Abdoulaye Diop borom xaas kaay jàpp ci biir ñun fii lañ dëkk si gox bi ñun dëkkuñu feneen fudul fii ñun benn barak la ñuy tiitaroo di nuyu waa Mbaaw maa leen nuyu baax Eumeu Sène waaw comme tab rek mu nañ nga jàpp si bolog yi ni nga daan defee jàpp si bu baax a baax a baax waaw